wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki talibé yi mbokki téléspectateurs yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo si daan Ahmadou Café TV comme ñu leen ko baaxoo waxee rek ñu ngi fi nga xam te ni moo di kër Sëriñ Touba bu nekk si jumaa ji ñu ànd ko suñu jàmbaar ji soxna maam Issa Mbacké Ahmadou Café Touba bintum Serigne Modou Faty Khary waaye indi Cheikh Massamba tey jii si fukki fan ak benn ngeen gis noonu suñu jàmbaar ji nekk noonu waaye tey ji nañu invité daayira soppay maam Lamp Fall ginnaaw ba nga xam te ne démb waa man laa bul foofu la ñu invité woon ak waa Jazboul Qulub waaye tey ji nag waa Lamp Fall lañu invité ak ñi nga xam te ni ñenn ci soppay maam Issa Mbacké Ahmadou Café yi ngeen gis noonu muy lu am solo lool macha allah ngeen gis noonu lal yi nekk noonu waaye li ngeen gis noonu lal bi ngeen gis nag mooy lalu jàmbaar ji soxna maam Issa Mbacké Ahmadou Café Touba ngeen gis noonu ajaratu Xadi Si la nekk noonu moom di defar li nga xam ne moo di lal bi muy jàmbaar lool di ko bëgg soxna si lool nag ndeysaan waaye ba léegi comme ni nga ko waxee rek sàppe yi soxna yi ñoom tamit ci biti nekk nii lii la am solo lool tey ci fukki fan ak benn édition 2022 waaye sàppe yi góor yàlla yi ñoom tamit comme ni nga ko waxee rek seen sàppe yi ñoom tamit ñoo nekk nii ginnaaw nga xam ne ñu toog nañ di xaar li nga xam ne moo di waxtu dog bi organisateurs yi nekk noonu ci kaw ñooy teg café yeeg bisaab yeeg yëpp rek ñoom tamit ay jàmbaar lañ lool macha allah ngeen gis noonu mbokki taalibe yi nekk noonu di jox ñi nga xam ne ñoo toog ci couloir bi mburu yeeg bagage yi. mu mel ne ndeysaan mbokki taalibe yi comme ni ñu ko waxee rek waa commission ndox ñoom tamit ñoo nekk noonu ginnaaw bi xam te ni takk nañ ndox mi seral ko ba mu seet takk ko ci mbuus di xaar li nga xam ne waxtu dog ngir di jox ko ñi xam te ni moo di mbokki taalibe yi ngeen gis ne jëruñ si maison moom tamit jiite li nga xam ne moo di commission boobu muy jàmbaar di laaraan loolu ci liggéey bi nekk di élément Baye Tall Madiana ak Samb mu mel ni comme ni leen ko waxee rek machine bi mi ngi noonu mbokki taal bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci machine bi depuis suba ba léegi di tàngal café yi ngir bañ café gi tardé ñoom ñoo nekk nii jiital jëwriñ Sëñ Daam Café waaye mbay booj moo nekk noonu ci machine bi noonu dend ak Daam Ngar Madiana ak Samb ñu ay jàmbaar lool ñu fonk liggéey bi lool nag macha allah. macha allah mel ni ngeen gis noonu jëwriñ si Moustapha Mbacké xasida moom tamit di jàmbaar lool ci liggéey bi nekk noonu laa ilaaha mu mel ni mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu leen ko fàttali rek ñu ngi fi nga xam ne ni moo di kër Sëriñ Touba bu ne si jumaa ji ci pale bi fukki fan ak benn